l'observateur la ñuy dooree dikk nag ñun ci trafic international dorog ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon fekk ci ñoom lu toll ci 700 kilogrammes yi cocaïne ñi ngi ci l'observateur ak seen i kanam donte nëbb nañu bët yi sax l'observateur dikk naa ñu nit ci wàllu sécurité yi xeex wàllu terrorisme histoire bu yéeme bi nga xamante ne benn doomu Syrie ak ay faux passeport moom la ñu jàppee ca frontière Sénégal ak Gambie l'observateur xëy nañu xamal rapport bu FAO li mu wax moo di Sénégal insécurité alimentaire bu mitti mi ngi koy yoot noonu la ko waxee gàmmu 2019 Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye dañoo war a arrêté di tooñ loolee kàddu la yu bàyyi ko ci Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty wax na it jëme ci kii di Serigne Modou Kara Aïda Diallo moom ca Madinatul Salaam la toog ci gàmmu gi kenn dégg ko l'observateur ko bind l'observateur bind na it équipe nationale bu football Famara Diédhiou ak Habib Diallo teg nañu pression ki nga xam ne moo di Mbaye Diagne source waa dikk ak ñun ci li nga xam ne moo di forum sur la paix et sécurité en Afrique amalete nañ ko ci ni mu ko waxee waaye laaj bi mooy ban njariñ la am boobu leen ndaje gàmmu graine gi ni ko yéenekaay bi tuddee moo di gàmmu dee caw sa xiir xalifa général di Tidiane dal ci kaw góor jigéen yi ak fecckat yi ak it takku suuf yi ci fële ca Medina Baye Iba Der Thiam moom jot na fa wàllam ci histoire bi mu fi bindoon Serigne Moustapha Sy dal ci kaw Macky Sall Serigne Modou Kara mi nga xam ne njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty cokkaas na ko li mu ko wax moo di sama yëg-yëg ci Serigne Touba nu ma neex laa koy génne yoonu kenn nekku ci Les Échos dikk ak ñun ci kaddu yu bàyyeekoo ci Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane mu ne ñi gën a maanaam fecckat yi gën a mag mooy ñi gën a ñàkk jom Libération sëñ Fall la ñu jëm ak it vali fetal yi ñu jàppoon ci diwaanu Pire ñaari transporteurs yi ñu ca jàppoon confession yu yéeme yoo xam ne def nañu ko moom la Libération xëyee laas dikk ak ñun ci xalifa général de Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour chargé na état bi noonu la ko waxee ndax luy dooleel ak nguur jigéen mbiri faramason ak yu ni mel bëgg na daal ci état bi ñu jël ci kon ay matuwaay Vox Populi dikk ak ñun ci Serigne Moustapha Sy mi ne Serigne si nga xamante ne ji dañuy mel ne comédien loolee nag Kara mi ñu ne moom wax ji kon dafa calmer jeu bi noonu la ko wax ndax nee na aw ñoom bëgguma dégg kenn ku ci réagir benn yoon enquête dikk ak ñun ci wàllu homosexualité ak it takku suuf yeeg mbirum góor jigéen ak faramason yu ni mel fatwa bu xalifa di Tidiane mooy li enquête bind ci xëtam mu njëkk Le Quotidien xëyee bii le titre mu di gàmmu Tiwaawoon Moustapha au champ de tir maanaam champ de course bi nga xam ne fa la daje woon joxar bi cokkaas na fa dóor na fay kurpañ ba xolam sedd La Tribune dikk ak ñun ci fado bàyyee ko ci xalif général des Tidiane jëm ci góor jigéen ñi faramason yi ak ñi nga xamante ne ji daal ay anti valeur lañu li journal bi bind mooy Serigne Babacar Sy le mal Soleil national dikk ak ñun ci mbirum homosexuel wàllu faramason ak takku suufeeg wi ni mel xalif général di Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi dànkaafu waate di mettre gaañi en garde jeexal ak record yéen kaay mi dikk ak ñun ci Manchester City mi nga xam ne Liverpool da koo dóor duma ñetti bal ci benn ki dugal bit bu mujj bu Liverpool di Sadio Mané ak it li ko entraîneur bu Manchester City doon wax ne dafay plongé record mel ne ku xëy di ko tontul ndax nee na Sadio plongé wul day naaw.